asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñi bàyyi xel Touba Koungheul Newsou noo ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di ñaan ngeen gën ñi aboneel ci gën ñi partager vidéo yi te gën a like ñu ñëwaat rek ci waxtaan wi nga xam ne moo xew jamono bii mi mbirum Cheikh Omar Diagne xam naa li Cheikh daal mi ngi dem mi ngi bëgg a doy waar parce que gis naa Cheikh Bara Ndiaye ak docteur Khadim Boussa daanaka bi Cheikh Bara Ndiaye waxee ne jëmale ci Cheikh Omar Diagne gis naa docteur Khadim Boussa génn na wax loo xam ne Cheikh Bara Ndiaye wax ju doy waar joo xam ne loolu waxuma sax ñaaw gi wax ji ñaaw waaye day mujj sax mel ni léegi ñun suñ biir ñoo am problème ndax docteur Khadim Boussa su demee mën a àgg ba di wax Cheikh Bara Ndiaye naan ko doo doomi yoon doomi orsier nga loolu ci borom xam-xam toll ne docteur Khadim Boussa jàng na li ko yàlla wax ci tuumaal nit ki ñàkk a nekk doomi yoon dafa am loo xam ne nañ ko wax rek ci xol bu yaatu ak xel mu dal yenn yi jarut àgg ci yenn yi di sullanti ay mbóot jarut ko dafa am loo xam ne nii nañ ko wax ci njëkk ak teraanga ak xol bu yaatu waaye nag buñ fu bàyyi li xew ñun di dugg suñu biir di waxaan suñu biir musiba woo xamante ni ku ko dégg naa nekk kan ñii kan nekk ñi dafa day mujj sax ñun ñuy mujj di wees suñu bopp sax di mel la ñun dañoo am problème te fekk déedéet fekk amuñu benn problème Cheikh Omar Diagne moo wax jaaduwut kenn du ko da ci wax léegi nag ku toon nii dañuy bëgg soppi wax ji ñun suñu biir ñu waxante lu ñaaw ndax Cheikh Bara Ndiaye génn na wax ci Khadim Boussa ak ñeneen Cheikh Khadim Boussa it génn na tontu Cheikh Bara Ndiaye ci ay termes yu xaw a ñagas loolu laa ne mënoon na ñàkk li xew mooy Cheikh Omar Diagne moo wax ci waxul ci murid kese moo wax ci tarix yi ne Sénégal yëpp wax seeni mag lu jaaduwul ñu koy xeex di ci wax loolu jarul ñun ñuy dugg suñ biir di sullante ay mbóot ki ku xam lu ñaaw wax ko sa morom ku xam lu ñaaw wax ko sa morom day dem ba mujj mel ni ñun liñ doon xeex kon day mujj sax mel ni Omar Diagne li la wax dëgg la ndax lii ñu waxante nii ay borom xam-xam ay mukallaf di ko waxante ci pinc lu ñaaw la de lu ñaawa la liñ ci bàyyi xel day dem ba seytaane day mujj sax am ndam li mu bëggoon kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax di leen nuyu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di ñaan sàkku seen abonné ak seen partage ak seen like xam ne daal wax moom mbànnum wax moom bu tojee loolu da nga ko dégg waaye nag li ci am njëriñ moo du bëri kon nañ xool li am njëriñ ñu ne ci xool li nga xam ne amul njëriñ ñu bàyyi ko su leen di ay mbuut amul njëriñ xama sa morom lu ñaaw waxal ko amul njëriñ la ma njëriñam amul njëriñ mbokk yi nañ ko bàyyi day dem ba mujj sax mel ni ñun ñoo am problème dafa fekk yàlla xam na dara xewul suñu biir dara xewul